عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi alxalifatul am li tarixatil muridiya Serigne Touba Cheikh Mamadul Muntaxa Mbakke di ko yalwaanal yàlla ci màggam gi yàlla woon ñu kéemaanu gudd fan ci moom ak mboolem njabootug Serigne Touba gépp di ñaanal bu baax Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall yàlla guddal aw fanam loolu tiwéral ko di ñaanal bu baax sunu buntu ci Serigne Touba ki nga xam ne moo ko fi nekkal di Serigne Abdou Halim Dieng ibnu Mam Cheikh Issa Dieng yàlla guddal aw fanam tiwéral ko bu baax di ñaanal mboolem njabootu Mam Cheikh Issa Dieng gépp waaye di ñaanal Serigne Sohibou Dieng xalifa Cheikh Mawlin Bara Dieng yàlla guddal aw fanam te yàggal ko fi bu baax a baax waaye di siyaare bu baax tey ñaanal Serigne Afiye Mbakke yàlla doole ci moom leer waaye di ñaanal xalifaam bii muy Serigne Saliou moom Serigne Afiye waaye di siyaare bu baax doomam ju baax ji nga xam ne coow li mooma muy Serigne Moustapha ibnu Serigne Saliou ibnu Serigne Afiye Mbakke di nit ku baax Serigne Moutalla jërëjëf présentation bi am na solo yal na yàlla guddal saw fan te wéral la Alaaji Ibrahima Awa Ndiaye Alaaji Samba Awa Ndiaye noonu koy siyaare bu baax dégg nañu kàddu yi fii kati yépp waaye ñu njëkkante ak waxtu wi nuyu mboolem njabootug Serigne Afiye gi nekk ci baas bi waaye nuyu bu baax mboolem njabootug Maam Cheikh Anta gi nekk ci baas bi yépp waaye nuyu mboolem njabootug Serigne Touba gi nekk ci baas bi ak soppe yi ak taalibe yi di wax ne bi ñuy ñëw ci bis bii nga xam ne jël nañu ko tudde ko Cheikh Mamadou Lamine Bara Dieng ibnu Maam Cheikh Issa Dieng délégation bi riis na lool Serigne Sohibou Dieng mi ngi ni toog ibnu Serigne Mbakke Marema ibnu Cheikh Mamadou Lamine Bara Dieng Maam Cheikh Issa Dieng mi ngi nii moo jiite délégation bi waaye ànd ak Serigne Sidi moom Serigne Sohibou Dieng moom Serigne Bara Dieng moom Maam Cheikh Issa Dieng mi ngi nii toog ñoo jiite délégation bi waaye ànd ak Serigne Abdou Kébé Dieng moom Serigne Sohibou Dieng moom Serigne Bara Dieng Maam Cheikh Issa Dieng mi ngi nii toog waaye ànd ak Serigne Mbakke Medina moom Serigne Mbakke Marema moom Serigne Bara Dieng moom Maam Cheikh Issa Dieng waaye délégation bi riis na waaye délégation bi Serigne Dame Dieng ngi nii toog moom Serigne Sohibou Dieng moom Serigne Bara Dieng moom Maam Cheikh Issa Dieng Dieng bi dam sambay coro waaye Serigne Cheikh Dieng ngi nii toog moom it moom Serigne Sohibou Dieng bu ñu nee Serigne Cheikh Dieng nag xel yépp dem Cissesse moom Serigne Sohibou Dieng moom Serigne Bara moom Maam Cheikh Issa Dieng waaye Serigne Sam Dieng mi ngi nii toog Serigne Sam Serigne Sohibou Cheikh Mamadou Lamine Bara Maam Cheikh Issa Dieng waaye maa ngi seen Serigne Cheikhouna Dieng moom Serigne Sohibou mi ngi nii toog fekkoog Serigne Cheikh moom Serigne Sohibou moom it moom Serigne Bara moom Maam Cheikh Issa waaye maa ngi seen Serigne Sidi Dieng moom Serigne Mbakke Marema moom Serigne Bara Dieng Maam Cheikh Issa waaye maa ngi gis ci délégation bi Serigne Naar Dieng moom Baye Sidi Ndiaga di sama xarit di nit ku baax moom it bokk ci délégation bi waaye maa ngi seen Serigne Sohibou Dieng moom Serigne Sidi mi toog moom Serigne Sohibou Dieng mi nu faye maamam moom Serigne Bara Dieng Maam Cheikh Issa Dieng waaye Serigne Khadim Dieng moom it mi ngi nii toog moom Serigne Daam moom Serigne Mbakke Dieng Maam Cheikh Issa Dieng
sëriñ Moustapha da nga doon diir waaye jam nga wàcce ba daan naa la wóoru ku daan da ngay féete kaw coow loo dégg ci pindu teen ba ñëwut bàkk ba gudduy la waajaa ngi toog ngay nit ku baax tant bu toll nii fii ci njaareem di riir ñu ne lan moo koy riiral ñu ne sëñ Moustapha moo wooteel maamam Serigne Afia wooteel Serigne Touba kan la ko tuddee Serigne Baara maam Cheikh Issa Diène dem Samba Coro da nga doon diir waaye jam nga sa mbokk yu baax yëpp dagg seen i di ñëw àndanteeg yow bis bi njabootug Serigne Saliou gi àndanteeg yow bis bi njabootug Serigne Afia gi àndanteeg yow bis bi njabootug Serigne Touba gi àndanteeg yow bis bi umma islam mi gépp dagg seen i di ñëw àndanteeg yow bis bi sa jikko ju rafet a ko waral njabootu Serigne Bara Diène gii ku nekk xam ne ne seen bàjjen moo fi bàyyi ko ñu denc ko tey jii waaye bis bi ñor leen lool bi ñuy ñëw ñu def délégation def une forte délégation ñëw ci bis bii Serigne Soy bi muy toog doomam diggante tey mu bàyyi fa gan ña ak ñëpp ne leen faw ñu dem njaareem ndax ñun amuñu lu Serigne Bara te cër bi dañoo neex dañ koo fonk ndax ki ñu ko cërale day kenn ci ñun waaye di siyaare bu baax Serigne Diène mu baax mi toog di rekk ci Serigne Souhaïbou sës ci moom rek bëgg ko lool moom Serigne Mbacké Marema moom it moom Serigne Bara Diène maam Cheikh Issa maa ngi koy siyaare bu baax Diène di nit ku baax léegi bi nu toogee saa bu wëlbati ko rek mi ngi naan ma bis bi neex na ma lool man sëñ Bara lu ci laal rek neex na ma Diène Birame Samba Thior yan yàlla guddal saw fanam waaye wax naa la ko léegi Serigne Moustapha bis bii nga jël tudde ko Serigne Bara Diène góor yàlla day jàmbaar joo xam ne daa laq ñaari ngërëm waaye am may yu bari am na ngërëm yu bari ndax nag daa liggéeyal Serigne Touba tubaarikàlla ba mu gërëm ko liggéeyal waajuram ba mu gërëm ko maam Cheikh Issa Diène kon boo jëlee cër bu toll nii jox ko ci bis bii tudde nga ko Cheikh Issa waaye tudde nga ko Serigne Touba te ku nekk xam ne diggante Serigne Bara Diène ak njabootu Serigne Afia gi fan yee nu génn rek lanu wooteel maam Cheikh Issa Diène ca Dakar CICES ñu jël ko tudde ko Serigne Afia ak maam Cheikh Anta Mbacké ngeen ñëw bi ngeen ñëwee salle bi daa occupé cër ba neex leen lool moo tax bi ni ñëw délégation bi bu nu sañoon tubaarikàlla bu nu dugg seen njaareem day occupé gan ñi nga xam ne ñoo dëkk njaareem génn xejal délégation bi ngir cër bi fonk gi ñu ko fonk ak neex gi mu ñu neex seral sedd suñu xol yi ndax ñun nag tubaarikàlla coow loo dégg tubaarikàlla ca pindu teen na ñëwut bàkte ba gudduy la te ñun nag maam Cheikh Issa Diène nag moo nu boole ci affaire bi nay leer ginnaaw bi Serigne Touba demee ci yonent bi tànn fa ay muritam yonent bi tànn ba nopp mu dugg ci biir yonent bi tànn ay muritam waaye nag tubaarikàlla macha allah mu jël nag ñun ñii nga xam ne ñoo féete ak maam Cheikh Issa Diène mu féetali ñoo maam Cheikh Issa ñii mu féetali nag Serigne Afia ñii mu féetali maam Cheikh Anta ñii maam Thierno ñii maam Cheikh Ibrahima Fall tubaarikàlla te ku ci nekk fañ la féetale doy na la sëkk Serigne Touba moo toll noonu waaye Serigne Moustapha ngay nit ku baax njabootug maam Cheikh Issa Diène gi toog njabootug Serigne Bara Diène gi toog cër bii nga leen jox ci bis bii dañoo wax ne lu nu waay jox ak lu nu waay cërale neex nañu waaye rawatina lii nga xam ne dañu ko wóotal Serigne Touba wóotal ko Serigne Afia ñu jox ci cër nag sunu maam jox ci cër ki nga xam ne tubaarikàlla kenn la ci kër Cheikh Issa muy Serigne Bara Diène Birame Samba Thior kon sëñ Moustapha noo ngi ñaan yàlla guddal saw fan te wéral la nee naa la nag mën ngaa am lu génn say bokk waaye mënoo am lu gën say bokk te réeroo woog say bokk baas bii tubaarikàlla bu ñu ne woon ñi fi bokk ak sëñ Moustapha ñëpp nanu génn baas bi kenn du fi des mën nga ak say bokk de mën nga ak say bokk réeroo woog say bokk ñëwal lañ la say xarit ñëwal la say am di jàmm ñëwal la embouteillage bari lool tey ci baas bi foo sànni mbatt mu tak ñi nga bokkal Serigne Saliou ñoom ñëpp ñi ngi di toog ñi nga bokkal Serigne Afia ñoom ñëpp ñi ngi di toog ñi nga bokkal maam Cheikh Anta ñoom ñëpp ñi ngi di toog ñi nga bokkal Serigne Touba ñëpp ñëw nañu tubaarikal loolu yëpp sa jikko ju rafet rek ko ma rek ngay nit ku bëri jom di nit ku bëri personnalité di nit ko xam sa bopp li tubaab naan tu es le meilleur tu es la grande lumière dans tous les lumières partout dans le monde tu es l'ambassadeur de Serigne Afia Mbacké bali sa buri Serigne Mbacké maaram xaadi bu buri Serigne bu suñu ci bari
waajaa ngi toog waajaa ngi toog kon ni doon ci réew mi nag te bokk ak moom dara bu wotoonu gam bu sóori ñaari kilo ceeb di jeexul fi mu tukki xaaraane la ca maam sëb am na ca wàll da ngaa doon sa maam Serigne Afia na dan sa baay bu baax bi di ko liggéeyal ak bëggam nekk sa bëgg lu mu xool loolu nga xool lu mu xoolut xooloo loolu Serigne Moustapha Serigne Moustapha Serigne Moustapha sigil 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 sa bokk yaa ngi teg sa bokk yëpp ngi ni toog ñoo ngi ñaan waaxum gileem daa xëji ci pantere waaye bu ñuy wax ci sëñ Moustapha di wax ci njabootu Serigne Baare Jenn gii du nu doyal naan wuy dolli mar la te lu nu wax duñ ci bëgg a jaaraat waaye Serigne Soy bu Jenn jërëjëf matale ngeen liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéeyal Cheikh Mouline Baara di ko liggéeyal maam Cheikh Issa Jenn Cheikh Moutada wax na ko léegi ne man Serigne Soy bi mu koy bëgg yàgg na tey la yàlla dogal ñu bokk ab jataay ma ne ko bokk nga ak jataay ko gore wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man wala yéen bokki jullit yi fi teew ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha yal na yàlla guddal fanam te dolli ko wér di nuyoot sunu waajur sunu sëriñ Saalihu Mbakke di xalifatu sunu maam sëriñ Xaafiya Mbakke sunu borom dolli ko wér te yàggal ko fi ba mu àggali yéenam di leen jottaleet nuyoo yoo xam ne dafa bàyyeekoo ci sunuy kilifa ka ca jiitu mooy sëriñ Cheikh Abdoul Alim mi xalifa Cheikh Issa tey ci kaw suuf wutu sëriñ Abdou Latif Jenn barki Demba Njaay di ko ñaanal wér waaye nag ki nu yónni mooy sunu waajur sunu sëriñ sunu yaakaar di sëriñ Souhaïbou Jenn moom mi nga xam ne mooy sama turandoo di xalifa sëriñ Baara Jenn ci kaw suuf tey njaboot gaa ngi nii sëriñ Sidi mi ngi nii mooy ab taawam lim nga ñëpp du jar dee fa ci delluwaat ay rakk ñoo fi nekk ak i doom ak i taalibe ak i xarit ñëpp ñëw nañu defe naa ne nag bis bi neex nañu neexit goo xam ne maa ngi ubbee sama wax ci alhamdulilahi rabbil alamin ndax yow jote ni la nga ci kàddu gi lu bare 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 xol sedd na bu baax yaakaar it dolle ko na ci bis bu tedd bii ndax déglu na ñit sunu mbokk docteur Niang fi mu waxe ak ni mu waxe ak xóotal gi ak li ne ci biir lépp ci xeetu tawhid ak xeetu delloo nit ci yàlla ñu ngi koy nuyu moom itam di ko sargal bu baax di jël nuyoo bi ci jataay bi nag di ko jox Cheikh Moustapha Mbacké moom Serigne Abdoul Wadoud mu jot di ko mbokki taalibe yi fi nekk yépp defe naa barab bii di njëreem suuf si war naa miin Mbacké ak Jenn ci ànd guñ yàgg ànd ak topp gu Jenn yàgg topp Mbacké ñoo ngi jéggulu ci jataay bi du ngeen sunuy nawle sunuy sëriñ ngeen ndax sëñ Touba mi nga xam ne mooy sunu wasilatu fi nuy xool ay sëtam ak i doomam mooy fi ñu leen di xool ndax li ko waral bari na defe naa damay wax bis bu nekk nii Serigne Touba mbokkam yi nga xam ne ñoo ànd ak moom te loolu la ñuy woye rak ñooñu doy nañu royteef ci nit ki ni muy toppe magam waaye moom itam doy na sëkk ci mag ni muy téye ay rakkam ci digganteem ak ñoom ni mu doxee ku ne gis na ko dëkk bii nag di albuqaatu almubarakatu képp kuñ fi tudde dara woola nga ñëw fi war ngaa sant këla ko tudde te gërëm ko kon kàddu yi nga xam ne bàyyi ko na ci sëriñ Souhaïbou jaar ci sëriñ Sidi mi di ab taawam ak sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo woote woon ci seses ànd ko magam yi rakkam yi loolu ak cant la goo xam ne dañ koy delloo ci yéen di bëgg sëriñ bu tedd bi ngeen jottali ñu ko sëriñ Saaliwu seen
kilifa di sunu yaakaar sëriñ Moustapha nag li mu def neex na sëriñ Cheikh Abdoul Alim neex naat sëriñ Souhaïbou mi nga xam ne moo toggal sëriñ Bara ci kaw suuf tey ndax sëriñ Afia sëriñ Touba te li nu bool li nu liyee ak moom dafa bari lool ñépp la ñuy séqal waaye moom dafa am beneen jagle bu nekk ci biir ndax jumaa ju tedd ji nga xam ne moom la sëriñ Touba njëkk a gis ci jumaa defe naa fam tàmbalee buñ ko toppee dana gudd lool wala mu yaatu lool waaye doy na ci rek ak cofeel ak jàppaleen bi nga xamee ne liggéey ba àgg na lépp sëriñ bi jiital sëriñ Afia xoolal sëñ Touba ak julli xool sëñ Touba ak koor xool sëñ Touba ak alxuraan kon nag képp ku mu doyloo ban la demal jiite mbooloo mi defe naa loolu rek doy na ci baaxook sëñ Afia tudd ko foofu rek doy na ndax ku xool sëñ Touba ak julli xool sëñ Touba ak koor xool sëñ Touba ak xeeti xibaadaat yépp comme ne doxal dem ca kanam jiite loolu defe naa baax mënul passé foofu sëriñ Issa nag mi nga xam ne mooy son maam dëkk bi miin na ko soos dëkk bi miin na ko lool ndax bi muy liggéeyal sëriñ Touba dafa boole woon liggéeyal ko ak liggéeyal ay rakkam ak liggéeyal ay magi taalibeem comme ni ko conférence bi njëkk a waxee yoonu murit ni mu tëddee noonu la war a tëddee lu ci soppi ko rek dafa naa nit moo ko soppi te yaakaar naa bu ko teyee sax dana dellu ci delluwaay bi ndax lii sëriñ Moustapha mu baax bii def di sunu xarit di sunu wëllëre lu rëy ci noonu la dama ko wax léegi ne ko sëriñ bi yàlla ak yonante bi ak sëriñ Touba xam na ne boo nu woon Tamba danañ ñëw boo nu woon Jolof danañ ñëw ndax it yi war a tax ñu ñëw yëpp dafa bari sëriñ Touba sëriñ Afia sëriñ Issa Diène ak sëriñ Bara Diène ak yow mii sa jëmm ndax nettali woon naa la ni la sunu jaxasoo nun ñii ndax nun njëriñ lañ jànge nekk nañ fi juróom benn at di jàng kër sëñ Dame bu sa ilimaan xam njabootu suñu affaire yaatu gu nekk ci ñoom ak baax gu nekk ci ñoom miinoon nañ sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdoul Akram miin sëriñ Bachirou rahmatullahi alayhi miin sëriñ Abdoul Assis daan ñëw fii ci kër gi waaye ku la gis ci ñoom rek dalay def doom def la taalibe yuutu la ci boppam yaatu loolu dañ cee xam lu bare loo xam ni mën nañ koo nettali ndax fi lañ nekkoon ku bëgg a añ dem seen kër ku bëgg a ataaya dem seen kër ku bëgg a naan café dem seen kër ñuy nit ñoo xam ni dañoo wàcce seen bopp ubbeeku nag ci ñëpp kuñ gis rek téye la fonk la loolu nag day dolli sunu yaakaar ci yéen ñu xam ci yéen loo xam ne jaamu yàlla ak topp yàlla gi ñu dégg ci sunu maam sëriñ Afia Mbakke jeexital na ci njabootam ci biir ak ci biti ci ñeen ca dégg te xamuñ leen ak ci ñi nga xam ne dund nañu ak ñoom kon nag sëriñ bi sëriñ Moustapha yàgg sa bokk yu baax yi fi nekk ñu ngi leen di jot li cantu sëriñ Souhaïbou Diène mi toggal sëriñ Bara Diène ci kaw suuf ndax lii lu ko neex la wax naa la ni la daanaa ànd ak sëriñ Abdou Latif di seeti sëriñ Moustapha Afia ak ngoon dana fa nekk gannaaw julli takkusaan ba 9h ci guddi wala 10h ñoom ñaar rek ma toog ci bunt bi su ma noppee ma indi wata bi ñëwaat noonu laa daa ànd ak moom di dem kër sëriñ Moustapha Caytu su yéegee dem ci kaw ma toog ci suuf xaar leen gannaaw takkusaan dana fa nekk ba 10h am na bis boo xëyee 11h ci guddi fa lañ fekk loolu wëllëri wi amoon démb kon mag ñi jàngal nañu ko te defe naa ne waruñu koo bàyyi loola tax nañu kontaan ci yéen lool ci turandoo bi bég ci lool ndax ku woo taalibe sëñ Touba ci liggéeyal sëñ Touba defe naa ne moom wëratoo ko sant moom moo la mënatu la fay kon sëriñ Moustapha ñu ngi lay gërëm di la sant di ñaan ci sa barkeb maam yu baax yooyu ku fi ñëw aajoom mën a faju ci saahir ak ci baatin yàlla muy jéggale ay bàkkaar it mu jéggal nu ndax njëreem histoire am yaatu na lool ci biir loolu nag bala may daaneel ñu ngi nuyu njabootu Baye Souley Gaye nuyu njabootam ndax xam ngeen ne Cheikh Issa Diène moo jur waajuram bu jigéen kon te bu ñu masaa ànd ak sëñ Bara Diène ñëw fii bu jógee kër sëñ Dame sa ilimaan siyaar fi mu war a siyaar day jaar kër sëñ Mor Mbaye Cissé
jaar kër Baye Souley dem kër sëñ Ibra Thiam door a ñibbi loolu ànd nañoo moom gis ko ba tey njëreem kuñ fi woo ñu gërëm la lool ñi doon wooyee waa barsàq fii ci kër sëñ biir kër gu mag sëriñ Baara Jenn daf Cheikh Issa daf leen a gàddu loon dund ginnaaw sëñ Touba bi mu fi jógee sëñ Baara Jenn yor loola camion bi di ñëw di fi wàcce ay dund ba niñ jeexe ba nga xam ne kenn gisatu ci bokk ci ñoom mu door ko arrêté kon loola ku nu woo njéeréem daan sawar ci wuyu la njéeréem bu baax a baax a baax a baax a baax te murid yi nii docteur ña nga waxee léegi am nañu ay royteef yoo xam ne ay référence yu bari ci mbindu sëñ Touba ci ay xalaatam ci ay orientation ci ay ak leeralam ni jaamu bi yàlla la di soppe bi yonante bi alayhi salaatu wasalaam di royteefam bokk ci royteefam loolu njàngale la moo xam ni mën naa gàtt waaye mën naa gudd lool ci nit koo xam ne dégg nga ko ci dégginu xóota xóot ba tax na dañuy sant di gërëm di siyaare sunu rakk yi nga xam ne ak sunu xarit yi soxna Maam Binta Mbàkke ak soxna Sooda ma miin leen lool ñu mel nii sëñ Moustapha mel ñoom itam rek yaatu lool baax lool bëgg nit amit personnalité mooy xam sa bopp foo dem yóbbu fa yàlla yóbbu fa yonante bi waaye yóbbu fa sëñ Touba boo fay demit bàyyi ko fa mu des ci yow loolu xam naa ko ci ñoom ndax mas nañu daje Italie yoon woo xam ne dama fa am ab ndaje ak sama waa kër ñi ñoom ñaar ñii di soxna Maam Binta Mbàkke mu baax mi ak soxna Sooda dafa ànd ak borom këram ñu jóge fu sori ñëw ca ndaje ma yendoog man ma kontaan lool nuyoo leen taalibe bi yëpp jox leen cër yi nga xam ne moom la leen yàlla jox xamal leen ni ñii suñuy doomi sëriñ lañu suñuy rakk lañu suñuy bàjjen lañu waaye suñu doomi sëriñ lañu ñu siyaaranteeg ñoom loolu duma ko mas a fàtte ndax ku ne xam na ne ku dem ba Europe amatoo jot loolu lépp li firndeel loolu rek mooy baax gi ñu xam ci waa kër maam Afia Mbakke ak yaatu gi ñu xam ci moom nettali woon naa ci ses barki démb bi Serigne Cheikh ñoom ñi wootee ne mag ñi amoon nañu ak topp yàlla bu wér amoon nañu sarihatu bu wér dundoon nañu ak xeb bu wér waaye dundoon nañu tawxiid ngir wéetal suñu borom ak woyof ñu ngi jégalu ci jataay yi ndax jataay yi warul demee nii xam nañ ci li ci suñu wàll ndax dinaa nettali fu xese boo xam ni Serigne Bara Dieng dafa nettali ne ma dégg ko ci làmmiñam dafa mas a Cheikh Issa dafa mas a jóge Kajoor ànd ak moom ku ñuy wax Ibra Diop di dawal otaam maam Cheikh Anta jógee Bambey di dugg si ci kaw yoon wi boobu oto bariwul ñaare boo ko séenee bu dul maam Cheikh Anta du Cheikh Issa du Cheikh Moustapha oto colonial bi nga koy teg ñeenti oto yooyu ñaare bu la rawee pour nga gisaat beneen dana jafe bi ko Cheikh Issa séenee muy jàll ñu xamal ko ni ko maam Cheikh Anta mu ni Ibra Diop fab loxoom teg ci poojam ni ko taxawal mu taxaw mun ko bu ko jiitu may ko mu jàll mu may ko mu jàll rek mu topp ko rek bu signalé mu signalé bu signalé mu signalé bu jàddee mu jàdd du ko jiitu ba mu egsi Daaru Salaam mu taxaw tuuti ba mu wàcc ba summeeku ba nga xam ne nit ku jóge ci yoon dina war a dal mu door a yëglu ñu nuyule ko maam Cheikh Anta bi nuyoo bu noppi mënu ko Issa fa bàyyi ko mënu ko sallaaw maa ngi topp sa ginnaaw rek mënu ko noonu rek nga topp si mënu maa ngi topp sa ginnaaw rek bañ jàmmante ba àggal ñu nuyoo waxante fa yu bari mu ñaanal ko mu door a dem loola defe naa dina jàngal murit gi ak taalu bi lu ëpp ci noonu tey bu ñu yoroon oto da ngay dee bu sa oto gaawee rek ku yëkkamtiwul war nga koo mën a romb jàll loolu defe naa war na jàngal murit yëpp ak taalu bi ak aw doxin ak nit ki nu muy nekkee kilifaam ñoo xamal leen ni sëriñ Soy bu daal bu fekkoon tey du xew-xew bi xew ci noonu nga xam ne sunu bàjjan dafa wàcc liggéey man mii sama ka topp sama taaw am ngénte oto yi dana fi bari ndax ñun ñëpp danoo waajoon ba jekk ngir fonk bis bi ak rëyal ko Cheikh Moustapha nag maa ngi dellu ci li ma waxoon amuñu sa pay xanaa ñaanal la ci sa barkeb maam ak sa baay bu tedd bii di Cheikh Saliou Mbacké nga xam ne miinam nañ ko xam ko bu baax ci yaatu ci togg di joxe ci bëgg doomu aadama ñun ñëpp ñoom sëñ Naar Dieng ñi fi ñu xëy ñoonu magoon ak Abdou Khadir sëñ Abdou Khadir nekkoon fi lu ci ëpp këram la ñuy añee fa la ñuy yendu fa la ñuy defe lépp yaatu googu rek lañ gis ci yéen ñi ñëpp bërki démb rek tey la ci ñaari fan
sama taalibe nekk fee ca boor gàpp sil dem siyaara ji sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdoul Karam ndax man sun bàyyi nekkoon na foofu gàpp sil sun gone yi ñi ci bari fa lañ juddoo ñoom ñu ñëw di waxtaan ak man di wax ne dañoo dee siyaaroon sëriñ Moustapha di am luñ koy diis mun ko dinaa leen ko toppatoo ma ne ko Ousmane na ngeen góorgóorlu ba sëriñ Moustapha lépp lu mu fay santaane bu leen ci kenn jiitu na ngeen jàpp li sëriñ Touba jàppoon ci li Cheikh Issa jàppoon ci waa kër sëriñ Touba te xam naa ci moom jom joo xam ne bu ngeen ko taxaw ak moom jàppanteeg moom luy seen yitte balaa egsi ci man mii seen kilifa dana leen ko fajal kon na ngeen ko def ab sëriñ def ko kilifa def ko wéttal def ko dëkkandoo lu leen jaaxal bala ngeen a ñëw ci man dem leen yëgal ko ndax xam nañ ko bu baax xam nañ pëstéefam ci biir kër sëñ Afia kon nag ñu ngi leen xam ne njenn gépp am nañ xol bu sedd ci lii kii ngeen ko tudde nag duñ ci delluwaat ci sori ci ndax li ñuy wax lépp sunu mbokk taalibe bi wax na ci lu bari sëriñ Bara Diène fii la ko bàyyam andi jox ko sëñ Touba xam nga ni ko Mbàkke kii kat mooy Mat Lamin mooy saab taawa damaa bëgg nga defal ma ci loo xam ni bu solee saaw dàll mu jot ci yem ci képp bañ ko yées sëriñ Touba ni ko defal nañ la ko mu dellu andi ko ni ko dama la ko jébbal damaa bëgg mu tërbiyee sëriñ Touba ni ko Mat Lamin mu ni ko Mbàkke mun ko tërbiyee metti na de da ngay xiif da ngay mar da ngay sonn ci lamañu sëriñ Touba mbaa dañ ko man mu ni tekk Cheikh Issa ni ko nee ko Mbàkke soo ma dimbalee danaa ko man sëriñ Touba la waxam nee na ñetti yoon lay wax mu dellu wax ko mun ko Mbàkke soo ma dimbalee danaa ko man mu dellu Mat Lamin tërbiyee metti na de da ngay xiif da ngay mar da ngay sonn da ngay liggéey mbaa di ko man mun ko Mbàkke soo ma dimbalee danaa ko man mu ni ko Issa boole ko Ahmadou Dame sa jëwriñ jooj yi mu dem xabbaan booba xabbaan lii ñuy liggéey di ko indi fii ci jumaay yi booba seex bi ak xabbaan la am ay tool yu yaatu téeméer nit nekk fa ak fukk ak ñett di liggéey lépp lu ñu liggéey ñu indi ko def ko fii ci jumaay yi sëñ Bara nekk fa ci ndigalal sëñ Touba ba yàgg am bi sëñ Issa nuyu ko mu ne ko Issa ana Mat Lamin mun ko ma nga fa mun ko yónnee ko te ànd ak moom ngeen ñëw boobu la koy wàcce nee na ma ñëw bi ma egsee sëñ Touba toog nii Cheikh Ibra Fall toog nii Cheikh Issa toog nii ma toog ci wetam sëñ Touba ni ko Mat Lamin ñëw nga mun ko Mbàkke ñëw naa mu toog mun ko Mat Lamin ñëw nga mun ko Mbàkke ñëw naa mun ko Mat Lamin ñëw nga mun ko Mbàkke ñëw naa mu ne ko maa waxoon sa Issa sa wajur wi mu jël si la woo la nga ñëw yàlla gërëm na la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na la man mii gërëm naa la sa baay bii gërëm na te ci wali yu mag yi la bokk Mat Lamin ñeenti ngërëm yi doo tàggoo ko moom ba àjjana war noonu laa la koo gërëmati mu mel ne man mii maa ko gërëm loolu fii la ko sëñ Touba waxee ci kër gi kon bu ngeen ko wiññee tuddi ko bis defe naa danañ ci kontaan danañ ci bég danañ ko sopp njëreem nag day dëkk boo xam ne dëkku histoire la bu murit boo xam ne li mu làmboo dafa bari lool te yaatu lool képp ku fi dugg ku nekk te pëstéef andi la fi ak yaakaar defe naa ne jeexit sëñ Touba ya ak jaamu yàllaam ga ak ñam àndaloon suuf si rek day faj aajo waxuma laa nga fekk fi nit ñu baax ñi seen i jeexit nekk ci comme lii ndax fii nga xay fi lañ mujj gis sëriñ bi mu làqoo sëñ Bara Diène nee na Cheikh Issa dafa ànd ak sëñ Touba toll fi mu ne ko Issa ñëwal mu ñëw mu ne ko fii de boo fi taxawee boo sànnee aw xeer bu dëngul dana dal ci biir Kaaba gi Cheikh Issa daal koy poyante nii mooy fii ñuy siyaara ci kër gu mag nee na ko boo fi taxawee boo sànnee aw sànn bu dëngul dana daanu ci biir Kaaba gi Cheikh Issa taxaw ni sëñ Touba taxawee nii mu poyante ko nii moom lañ liggéey nii sëñ Bara Diène moo ko njëkk a liggéey téwél yi nekkoon ci jumaa ji moo ko njëkk a dindi liggéey ko kon su ngeen ñu woowee fii mbégte lay doon mu rëy moo xam ni da defe naa ne suñuy xol ni mu feese mënuñu ko sax wax defe naa bu keneen waxoon sax lay gën a yaatu ndax li ma dugg ci ak coofeel ak kóolute ak yaakaar ak kontaan ak mbégte moo xam ni mi ngi tàmbalee ci conférence bi njëkk a wax teg ci suñu mbokk mi di docteur Niang
di loo xam ni nit ki bu dee for mën naa ne dina am lu bari lu mu yóbbaale loo xam ni du ko mas a fàtte du ko mas a bàyyi. ñoo ngi ñaan nag ci barket seen maam ju baax jooju di sëriñ Afia ak Cheikh Saliou sunu waajuru baax wi yàlla bàyyi ko fi te bàyyi fi njabootam bàyyi fi mboolem jullit yi ñu yàgg te wér ba li nga xam ni nit ñaa ngi koy yaakaar ci yéen te lu ko ëpp nekk ci yàlla def ñu mën cee jariñu ci saahir ak ci baatin. sëriñ Moustapha sunu xol sedd na bu baax cofeel gi ak kóllëre gi yàgg gi ak ànd gu yàgg gi mbir la moo xam ni xam nañ ci lu bari ndax jege woon nañ mag ñi di dégg seen waxtaan surtout sëñ Abdou Latif mi fi jóge barki démb ku miinoon seen waa kër ñi la xam ñëpp di jaxasoo ñëpp bi muy mën a dox wax naa la ne kër sëñ Moustapha Abe naan nañ fa kafe ngoon ba tàyyi ma ànd ak moom kër sëñ Moustapha Ceytu dañ fa daan dem guddi ak bëccëg may ànd ak moom lu ci man maay dawal kon cofeelu ñaari kër yooyu di kër maam Cheikh Anta ak kër sëriñ Afia lu sore ci waa Njenne la Cheikh Mohamad Fadal ibnu Xaadimu Rasul ba muy seeti maam Cheikh Anta Segu ñëw na ci sëriñ Issa tàggu ko ne ko man damaa bëgg a seet sama waajur wa te mënumaa dem te tàgguwuma la su ma fi jógee ci yow damay dem tàggu ji sëñ Mbàkke Busa door faa dem ba mu demee ba seeti ko ba ñëwit jaaraat nag Gosaas ngir bëgg a seet si Cheikh Issa rànda ko compte wax ko lu mu fa jëlee ñu wër wata amul ci dëkk bi mu bind ko leetar yooya ba léegi mi ngi dox ci kër gi. kon defe naa ni ngeen ñëwee woon ci CCS xol yu sedd yooya fekk ngeen fi xol yu sedd yoo xam ni yu am maanaa la lu dëggu la ci nun bu ngeen ñëw woowoon li ma wax Cheikh Moustapha mii soo nekkoon Tamba woonu yàlla ak Serigne Touba xam ne danañ sol suñu watay dawal ñëw bu wisi ndax jikkoy makaarimal axlaax ji nga def ak jikkoy boole ji nga def te yoonu Serigne bi defe naa nii rek la war a doxee jullit yëpp sax nii la ñu war a doxee waaye yoonu Serigne Touba nii la war a doxee ndax tey delloo nga kër sëñ Issa ci biir kër sëñ Afia delloo nga gën ngaa delloo biir kër sëñ Afia ci biir kër sëñ Issa ndax yéenanu mas di yilif ci ay mag ba egsi ci noonu te yéen nañu continuer di nu yilifit ba àdduna tukki muy loo xam ne lu sedd suñu xol la luñ bëgg la ñoo ak suñu mbokk yi sëriñ Soye bu mi nga xam ne moo toogal sëñ Baara tey ci kaw suuf sëriñ Soye bu Mbàkke moo ko tërbiyee yar ko yor ko muy toog muy tàngal kafe di ko jox di togg di ko jox defe naa sëriñ Soye bu amul turandoo ci doomi seex bu mag sëriñ Soye bi jën ci kaw suuf tey ndax téeméeri atam yi tuuti la manqué ci bind macha allah ba muy dem téere la bind boo xam ne ba fi mu ne nii dañ koo móol yaxal ko ngir sante ko gërëm ko wax ni sama turandoo wii jaar na ak moom foo xam ni néewaana nit jaar fa ak moom mu jëfe ko comme nii fu ko jëfee bàkk ko ca kañ ko ca digal ko ca tere ko ca ñaax ko ca ba fi mu ne loola rek doy na bind ci nun ba nga xam ni ku bokk ci nun wala nga bokk ci moom mi ni yónni da nga am ab taxawaay ci lislaam di nga am ab taxawaay ci yoon wi di nga am ab taxawaay ci mbokk jullit yi waaye di nga am ab taxawaay ci say kilifa yi nga xam ne ñoo lay yilif def naa jotaay bi mi ngi bëgg gudd xol yi sedd yi rek moo waral guddi gi sëñ Moustapha ñu ngi delloo siyaar bu baax di jottali siyaaru kilifa gi ci sa mbokk yu baax yi nga toogal sa mag yi ak sa rakk yi ak sa mbokki taalibe yi di seede ne gërëm nañ yàlla gërëm nañ yonante bi sant nañ Serigne Touba waaye sant nañ la bu baax it waaye sunuy xol sedd na عني نبا إبليس في بحر ما ينبع DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf عني نبا إبليس في بحر ما ينبع